sell mais sell gi ça veut pas dire que mu gën a sell sëriñ si Ousmane Sonko. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. waa MF7 TV maa ngi leen di ziar ñi nga xam ne ñooy suñu abonné fidèle ñi nga xam ni depuis ban tàmbalee ba léegi ñoo ñu gunge ñoo ngi leen di ziar bu baax lu ñu ko seen wàccuwaay di ñaan suñu dafa leen jàmm. koo xam ne nag pour la première fois yaa ngi soog a tombé suñu vidéo donc ñoo ngi lay ñaan nga abonné boo paree nga like la vidéo boo paree nga bës cloche de notification bi boo xoolee vidéo bi nag jusqu'à la fin nga partagé loo mën a partagé doyut ndax lii dafa nekk loo xam ne dafa war a siiw def ma ko nag pour def la promotion de la personne en tant que telle non mais dama ko def parce que lu ñëpp di métti la lu ñëpp di naqarlu ndax nit koo xam ne lu ko neex mu wax lu ko neex mu def lu ko neex mu jëf benn yoon la ci am problème mooy ba mu waxee protect jëmale ko ci ilimaanu jàkk yi te waa Jamra interpellé ko ba gars yi tëj ko prison. ba mu génnee nag tamit teewul ba léegi li ko yitteel rek moom mooy njaay gi nga xam ne mi ngi koy jaay jëmale ko ci awra ay produits yoo xam ni pour sëy la néegu sëy la néegu sëy nag bu njëkkoon dafa nekkoon loo xam ne lu amul sutura la waaye léegi mun damay tiit sax ndax ndaw ñi nga xam ne ñëpp yor portable léegi te dañuy tombé ci vidéo bu nekk yenn wax yi suñ koy dégg jóge ci mag dañuy yaakaar ni mooy dëgg moo tax ñii dañ leen war a gaaw freiné donc li jeunes yi wax rek donc nekkul nit koo xam ni référence la pour man c'est pas une référence donc jeunes yu bëri interpellé na nag ci vidéo bi ñëpp ñoo ngi réagir ñii di ko naqarlu ñii di ko mettlu parce que fi mu laal dafa sensible yàlla suñu borom alxuraan xëy na peut-être moom moo xam la pourquoi mu waxee ni mu waxee mais moom xam na bu baax luy alxuraan ndax boo déggee waxam nee na ki mu jokk mooy Cheikh Ahmed Cissé mooy moom la jokk te mu lay déglu ki mu gëm mooy Cheikh Ahmed Cissé mooy sëriñam ndax waa Kaolack la waa Kër Baye donc mu war a nekk koo xam ni kuy jàngale la dañ ne alxuraan bu la ko yàlla solee nga koy firi xam li yàlla wax li gën mooy ndaw ñi nga xam ni xamuñu nga leen di gindi ñi nga xam ne ñoo réer nga teg leen ci yoon waaye di waxee foo xam ni ku amul xel du la dégg kii nag foog nga am xel pour dégg fi mu waxee ndax waxam day cax day kàll donc li muy wax dundeewu ko dañ toll jamono joo xam ne rek jamono yu réseaux sociaux la ku nekk noo mën a def ba am ñii am na ngor ñii dañoo ñàkk ngor ñii dañoo am lu ñu gëm ñii am imaan ñii àdduna jaralu leen dara am na ñoo xam ne àdduna jaral leen lu nekk kon topp leen vidéo bi début à la fin ngeen xam lu muy undu. Mor Dioum nee na ma yaa bëgg lëf ma ne ko wax nga dëgg de bëgg naa as lëf ci alxuraan ci ñebbe bu am poobar man ko bëgg lëf la day wax nga dëgg yaa dégg wolof dama bëgg ngeen xam yéen suma taalibe yi may topp dama bëgg ngeen màndu suma taalibe yi may topp te am jëkkër wala jabar nekk ci biir néegu sëy lay wax gis ngeen awra muy bu góor bi ak bu jigéen bi yépp am xet goo xam ne xet gi naturellement ci awra la bokk ndax awra kat bu leen fàtte ni nit la te nit yàpp la yàpp dafa am xet mais bu leen di jaawale xeeñ ak xesaw xeeñ mooy lu neex xesaw mooy lu naqari. li ma gën a métti ci àddina li ma gën a métti ci àddina muy ki wax ju rëy ji mu daal di adhéré au mois d'avril mai juin juillet août septembre rek dëkk bi riir ma ne lu xew ñu ne sa waa ji day def na lu gën a garaaw la mu waxoon ca jàkka ya parce que jàkka ya dafa yoon préservatif la bii nag ki moom jàkk yi di suñu borom subhanahu wa taala la attaqué. jëmm ji buñ ko freiné wut li mu fiy waxee ñëwagul de parce que buzz actuellement loolu la ko jaral kon li sabab nag ma yëkkati kàddu tey mi ngi nekk ay kàddu naqar di kàddu tiis en tant que dongo daara en tant que koo xam ni tey jii dañ koo nàmpatal ci alxuraan ay maamam yim xam yépp ci kaw suuf seen itte yépp ci kaw suuf moo nekkoon alxuraan tey jii nag ñu jën a jëm ci Sénégal jóg saaga alxuraan muy Cheikh Ahmed Cissé ndax saaga laa koy mën a jàppe ndax Cheikh Ahmed bu taxawee ne alxuraan ànd na ci loo xam ne dëgg loolu saaga la ci en tant que jurit bu koy dégg Sénégal dafay man ni maanaam yàlla moom loola neex mën nga ko wax waaye kenn du fi laal tarixa mais yàlla moom loola neex waxal Sénégal tey jii li Cheikh Ahmed Cissé wax tey jii bu ko waxoon ci benn tarixa ci Sénégal muy Touba gii ma nekk muy Tiwaawoon muy Medina Baye tey jii tamaru ko ëpp ay buum kon ba gars yi nañ seetaan vidéo bi te ñëwaat doo cee mën a addu quoi am na loo xam ne ci alxuraan du dëgg de amut de léeb la léeb
yàlla moo ko léeb rek. D'accord. mais c'est pas vrai. c'est une comme téléfilm bu ñu téye rek nga xam nga théâtre mel na ni dëgg la. mais du dëgg. dañ lay wan pour nga xam ne lii am na. waaye yàlla da doon léeb ci alxuraan di taaxuraan xam nga di zonge di filaale noonu pour ngeen xam màggaayam loolu la ci jublu. D'accord. mais c'est pas vrai. lii dafa doy waar ko. waaye doom lii lu ko fi jar. lii muy def réewande la ak tayeef. Khalifa Niass day wax xam-xam nag moom xam-xam lay wax mais mosoo ko gis ma wax lu mel ni alxuraan bi muy ñëw ci yonent bi daal daj dëgg nag kon alxuraan màgg na kon tey jii bu demee ba loolu nga xam ne bi muy wàcc ci ki nga xam ne moom la ñu gëm yaakaar ko mu yonent bi mu diis lool métti lool ci yonent bi ba Jibril mi nga xam ne moo ko doon indi métti bi nga xam ne teg na ko yonent bi pour alxuraan nekk ci dënd yonent bi kon tey bu ñu demee ba ay hypocrite ay nit yu narfeq di fawee alxuraan jooju ñooñu tey dagan nañu rey la. ba muy wootee démb naan dama bëgg a yëngal diine ji ba diine ji yëngu ma génn baaluwaat sama kanam la maa ngi toog ki muy woo maa ngi toog mu ne ma dégg nga li kii wax diw li mu wax ma reetaan kon tayef la moo ko tey. est-ce que étranger am na droit ñëw di def lu ko neex wala wax lu ko neex. képp ko waxee l'islam lu tax ñu mere l'islam xeeb ko rek yow la waaye du l'islam. ça veut dire dafa am ay yoo xam ne xeewi na. valable dafa xeewi valable dafa varié quoi doxatul. waaw dañuy mise à jour. am ay yoo xam ne pour situation la woon mais dañ la ko fee bàyyi nettali la ngir nga xam histoire. am na ay yoo xam ne ñëwagul. am na nit ki dee bu yàggul foofu sax moo wax la ne jigéen ñi bëgg neen góor de. man xam nga nu ma yëgee ne dee na kenn laa toogal mu ne oh ku saf dee na. te waay sëriñ jigéen waa maa ngi Gàmbi ma ne ko yow looy wax ni mu ne ma kii dafa nee. ma xool ma ne ko kii dafa dee mu ne waaw ma ne ko banqaas damm na xaw moon ne sa jullit la wala chrétien. d'accord. ma toog dégg Modou Fall ak Sarr mi nekk seen Sénégal nga xam ne moom moo dàq tooñ ci ustaas yi. Makhtar Sarr moo gën a sikk moo dàq tooñ moo gën a doy war ci mboolem ustaas yu ma xam ci Sénégal. boo may interroger danga may laaj li ma bëgg wax man la lii laa bëgg a wax yow. est-ce que kon ñu dopp ñu dëgg. kon ñu dopp ñu xam ne showbiz dafa am yoo xam ne dafa ñaaw dafa am yoo xam ne rafetul ci xale bu ndaw dëkk Gàmbi ñu noqee la Gàmbi nga ñëw Dakar nga wàcc Gàmbi dam Kaolack waa Kaolack jàpp la est-ce que di nga di wax waa Kaolack. ñu ñuus la ba summi la nga xam ni kooku nekkul nit ku baax nit ku bon ñuus la tàpp sa taadi ba sa taadi nor bakkenam bi li ko tax a nor dana koo ñuus sa bakken bi nor. loolu laa bëgg tey ji mu leer ci bopp sénégalais yi. maa ngi la doon nettali maa ngi tolloon ci buñ ma dóoree xamatuma fu ma nekk. bi ma koy xamaat ne man maa ngi nii maa ngi ci biir oto ñu may yóbbu. xaw ma woon destination bu ma jëm du maa ko tànn. donc gis naa biñ tollee ci bayaali Médina bi fi ñu daan gàmmoo salaam mu ngi naan Ahmed Cissé mu ngi ne ñu ngi dem nangam taan ndeyam. ñooñu yëkkati kurus kenn ci ñooñu ne macha allah loolu gis naa ko dégg naa ko. dan koo nokk ba bakkan bi nor. kii li muy def réewande moo tax muy def lii. man ak ñoom duñu benn. man du suma carrière. man dama koo soxla di ko jëfandikoo. comme accessoire boo ko waaw jàppee. bis dina ñëw doo ma gisati ma live bis dina ñëw doo ma gisati ci benn site dafa am fu ma jëm. suma caméra yi ma jënd bi may ñëw Amérique plus de 11 millions la. ah bon waaw dama xam image ak audiovisuel xam fu ma jëm ak sénégalais yi. donc fexe naa def dóor gauche droite bañ xam ma léegi. léegi dama leen bëgg a xamal beneen image ci man nag gérer li ma am. lu ko neex wax lu ko neex def du mujj fenn man tamit wax bari na lool mais musuma laal diine. lépp moo gën réere lépp. mais yow sa Amérique bii sax. suma Amérique bii dem naa ci góor jigéen ñi ñu waxtaan ba matul ma delluwaat waxtaanaat ak ñoom. après da nga ci boole woon tamit di tooñ Sénégalais yi parce que da nga dem ne léegi bàyyi nga Sénégal. non mooy li ma la wax Sénégal. dama mën communiquer. en fait dama yóbbu woon sumay produit Amérique. waaw ma dem bëgg ñu xam ko. bi ma bëggee ñu xam ko ma jël suma téléphone. wax ay dëgg. Sénégal maa ngi nii Amérique yéen a ma dooroon den ma dooroon Kaolack yéen a ma tëjoon kaso Jamra ma tëj. seen jigéen yaa ngi jumboo c'est vrai indi polémique ka bàyyi naa leen pour ñu xam ne maa ngi fa ngir sumay garab jar. damaa def vidéo bi tey suba ma dugal numéro jaay ñeenti carton muy $10,000 ma indiwaat yeneen ñeenti muy 10 000 ça c'est $20,000. d'accord donc li nga def mooy marketing parce que d'habitude. dama bëgg ñu xam ne maa ngi Amérique déjà. kon nit ñi nanu yeewu xam ne kii li muy def moo ko tey kii day soo alxuraan lay soo bisee ku jënd garab mu jënd nga loo xamul sa àddina munul dara xamul dara tekkiwul dara. maa ngi sant yàlla bu baax di muslu yàlla ci seytaane bu baax di bégal jullit yi
ne suma borom muy yàlla jéggalu neen ko rëcc làmmeñ bi ñu dal. mooy li ma leen wax rek ci li fi jot a am ci Cheikh Ahmed Cissé déglu ngeen vidéo bi xool ngeen ko du début à la fin gis ngeen réaction yi gis ngeen moom sa réaction moom ak ay interview am nu muy réagir mooy li ma wax sànq rek xel foog nga am xel pour mën ko dékku moom ndax boo deful nag da lay réeral day dugal ci kàmb te li muy wax du néew ko kon Cheikh Ahmed Cissé loolu la waxoon ci fan yi rek ba réseaux sociaux yi di toj ku nekk di wax ku nekk di def vidéo ku nekk di ndaw ñi ñaxtu di mettitlu ndax am na leen lu soxla lu ku leen gën a dugal ci kàmb donc kon dañuy soxla ñi nga xam ni dañ jàng alxuraan xam li yàlla wax ñuy gindi doomi aadama yi ak ñi nga xam dañoo réer lii mooy li nga xam ne nag moom leen andiloon tey fii ci MF7 TV di wax rek ngeen abonné donc di liker suñu vidéo joxe seen commentaire aussi tamit ci vidéo bi joxe seen xalaat ci vidéo bi joxe seen gis-gis ci vidéo bi partager le maximum surtout les likes ngir soutenir ñu jàppale ñu dooleel ñu ci liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy def